Assalamu alaikum. Mbokki internaute yi sa fo sétane lay de la commune dal len jamm ci xibar mudi Bassirou Diomaye Faye mom nak dafa rek dal di jaglél askan ba yewo ca ndaga ñaw ak pa ambulance li nu mel ñu rek dal di len koy djébal tay ci alxames ci yesuba gi ci poste de santé bu bobu lepp beurep ci téwayu ka nga xamanteni mom modi mairu ka goxba di ganda ñing mudi don bu askan wi rafetlu lol ndax nak japp nañ ni lu len di amal solo la ci rek fatali mom mi nga xamanteni mo def li nu mel la nga xamanteni moko sabab modi ni jafé jafé jëm ci walum ambulance bobu lepp gox daf ko rek am ci atum 1989 ba jamono ji nga xamanteni ca bobé benn ambulance lañu yoron amana sax mom lañ doona dawé ay at ba mu rek daldi muju yaqku ca noné nak mu rek daldi gis ni bobu lepp gox dañuy ami jafé jafé ngir yobbu seeni ay malade ak yi nu mel ndax nak dañu rek am jafé jafé ambulance leneen la nga xamanteni nak daldi nakoy wax modi ni mo xam mbolé mup président communauté rurale ak itam maire bu nga xamanteni nak jot nga fa jaar depuis ci at yoyu ba légui nak sa xel meusta nek ci rek daldi safara bobu lepp jafé jafé ñi nga xamanteni itam dañuy rek daldi samp seen ndënd ngir rek jité bobu lepp gox musuñu rek daldi def lolé mu nek seenu payité mu rek xam la ni bu yagul dara amna xalé bu goor bu fa amone accident ca noné ñuy rek tok don xaar ak upa médecin ngir rek mu daldi koy yobbu ca fa nga xamanteni mo modi hôpital bu mbour ca noné nak dafa rek muju faatu ci yoon bi ndax rek ñakkon ak upa woto bu ko yobbu muy rek delu di sante yalla ndax nak jamono ji jot nañu rek daldi am benn pa ambulance japp ni dina rek mëna wañi yoy li jafé jafé ak itam lorongé nga xamanteni don nañ ko rek daldi ya dundu ca bobu lepp gox ca noné nak mu rek daldi xam leen ni nak porté li nga xamanteni mom modi bilep xex jëmele ko mo xam ci njit yi wala sax ci nguur gi mujjul wona jariña dara tax ba mu rek daldi taxaw ci rek doole ya bopam amana sax ak ñuko jappalé mu daldi juk jaglela bobu lepp askan li nga xamanteni mom modi ambulance bu nga xamanteni dina len rek jariña lol ci senu walu yobbu ay malade ak yi nu mel ba sax amana mara de itali kenn ñaanu ko bu accident amé ñu baña rek di am yenn jafé jafé yi bu ko defé sax mu meuna rek wañi limu ko nit ñak senu pa bakkan